ci biir parti yi sa réaction bu njëkk lan lay doon. xanaa am mbégte contentement rek tey di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm ak salaam ndax lii ñu gis moom dal na xel sedd na xol ndax militant yoo xamante ne mosuñoo militer ci parti bi mais tey ñoo ñëw am gëm-gëm am détermination pour ñëw pour wut carte pour mën a militer loolu rek sant yàlla la tey di wax ne lii day wane rek ne maanaam askan wi am nañ lu leen métti am nañ tamit lu leen maanaam naqari lu leen naqari li ñu am mooy ki nga xamante ne àndoon nañu ak moom fal ko daj ci moom lu ne sonn ci guddi ci bëccëg ci ay nit faatu ci ay nit dem ci kaso ay nit loru ci ay nit am ci ay jafe-jafe tey mu ñëw jël loolu lépp sànni ko damay wax ne li ñu xeexoon 12 ans bëggoon li nga xamante ne moo fi nekkoon muy lu bon li fi amoon jóge fi tey ñëwaat na indiwaat loolu kon nag li ñu xeexoon da koo jël lépp sànniwaat géej waaye nag loolu du ñu jaaxal ci moom ndax ku wor Sénégalais yi wor Ousmane Sonko dañuy xam ne yow loo def tamit bettuñu Bassirou Diomaye Faye lépp lu mu def lu ne bettuñu parce que xam nañu ne noonu la mel ndax wor moom bokkul ci gor du wor te moom dañoo wor dafa wor Sénégal yi dafa wor tamit Ousmane Sonko kon damay woo Sénégal yëpp ñun ñëpp ñu mànkoo booloo nekk benn fexe ba 2029 ñu jëlee ko fi jëlee boo xam ne jëlee bu ñaaw nag lay doon parce que li mu ñu ji dafa ñaaw kon nañ ko fi jëlee jëlin bu ñaaw loolu laay woo Sénégal yëpp di leen wax ne Ousmane Sonko nañ ko jàppale nañ ko protéger nañu ànd ak moom nañu ko téye te jàppale Ousmane Sonko mooy bëgg Sénégal tey ji maanaam Sénégal yi li ëpp ci ñoom bu doon 1000 nga ne 99% yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal kon ñun nañ ko protéger nañ ànd ak moom nañ ko jàppale ba 2029 ñu teg ko ci bopp réew mi te loolu dina am incha allah rabbi Bassirou Diomaye nag li ñu koy wax mooy na ci rafet moo gën bu ci ñaawee dina ñaaw ci moom bu ko rafetalee nag mën naa rafet ci moom ndax ku jël ay liggéeykat yoo xamante ne dañoo am compétence am xam-xam mën a liggéey nga dàq leen jël ñoo xamante ne démb ñoo leen doon saaga démb ñoo leen doon xas démb ñoo bëggoon tey jii seen yéene bu antu woon tey fii nga toog doo fa toog nga jël ñooñ tey ànd ak ñoom kon damay jàpp ne moom bu ne bëgg na Sénégal bëggul Sénégal kon lii fi bon muy Bassirou Diomaye Faye nañ ko fi jëlee ak nuñ ko fi mën a jëlee mu jóge ci bopp réew mi ndax ñun duñu liggéey ba bëgg changement duñu liggéey ba bëgg li fi amoon jóg fi mu ñëw indiwaat loolu ñun duñu ko nangu kon lépp lu mu ko jaral dinañu ko jaral pare nañ nag pour lépp nag waaw. président lancé parti politique am ni ki démb en tant que ku jóge Pastef fas yéene benn mbiru boppam nañ loolu lépp rek maanaam dafa nekk ci cadre wor dafa wor rek dafa wor waaye nag koo wor ren ba déwén mu jig la dañ la ko jiñ nañ dem ak moom ñu xool tuuti billaahi wallaahi taalaahi lii mu jël yoon wi mu jël du ci am ndam parce que Sénégal yi xam kan la ñu àndal dëgg te xam nañ ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg ñoom ci tappale ak ci caaxaan képp lañ nekk mais nekkuñ ci benn dëgg. dégg naa ñu ni wutum militant mu métti la nekk Touba jamono ji est-ce que waa Touba nañ ko jox bopp. Touba moom na ci seen xel dal. Touba na ci seen xel dal ku fa indi sa xaalis ñu lekkal la ko te bu woote jotee lañ bëgg a def dinañ ko def ku nekk xam nañ ne Touba président Ousmane Sonko la ñu àndal loolu moom ñëpp ci maase maanaam dëppoo parce que xam nañu ne wootu diaspora li ci ëpp mooy commerçant ya moodu yi te ku nekk xam ne ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñu ànd parce que ñoom li ñu bëgg mooy réew mi defaru li ñu bëgg mooy réew mi baax kon nag incha allah rabbi réew mi moom dina baax réew mi dina baax dinañ ko defar dinañ xeex dinañ jóg dinañ ànd ak Ousmane Sonko ba sensi li fi nekk incha allah rabbi waaw jërëjëf. voilà dem na ñu xaar keneen ñëw yëkkatiwaat kàddoom xajal ñu ko kaay xabalal la kaay daaj ni taaw génn ñëw xoolal lay ci waaw carte bi moom buñ ko amuloon rek duñu am buñ tëddee tey duñu nelaw quoi lii buñ ko amuloon buñ tëddee duñu nelaw looloo tax mbégte bi ma àndal maag yàlla rek ko xam tey jii lii dafa mel ni tey mooy suñu référendum ñun waaw tey gis nga fii nu mu baree nit engouement bi ak nit ñi nu ñu baree ku ci nekk rek yaa ngi xëccoo ku ci nekk yaa ngi buuxante ak naaj bi nu mu tàngee pour mën a am carte bi kon carte bi tey jii boo ko jotee rek war nga mën a wax alhamdulilahi rabil alamina ñun lii lu mu signifié ci ñun dafa bari waaw lii mooy ñun ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko Seydina Ousmane Sonko astafurlah ñu ngi ci ginnaaw Seydina Ousmane Sonko tey
ñu ngi ci ginnaaw Seydina Ousmane Sonko suba waaw patriote bu nekk nag tey lu muy rêvé mooy am carte membre bi man musuma am carte membre maa ngi door a am carte membre ndax man élection da doon ñëw rek ma voté waaw biñ lancé affaire bi laa ne balaa may am jàmm dinaa am carte bi kon nag alhamdulilahi rabbil alamina sama xol sedd na guy léegi nag li ci des mooy ku ma xam samay waajur sama famille jéem leen a convaincre ñoom ñëpp ñi ñëw am carte membre incha allah waaw lii lañ doon ñaan jot nañ ko alhamdulilahi rabbil alamina waaw man moom saa yi moom lépp lu mu kii rek man damay maanu ci ay mbiram man daal maa ngi Seydina Ousmane Sonko bu sell mi point final keneen lu mu def nag man yitteelu ma sama yónnee ko ji bu ko yoboo bu neexee mu kii lu ko neex mais na xam ne 2029 moom 2029 mu pare ci réew mi nit ñi maire yi muy dajaleeg yooyu yëpp ñoom kese ñooy ñëw mais nit ñi duñ ñëw day dajale ay maire yi dem mais nit ñi duñ dem ndax nit ñi seen intelligence weesu na foofu ay maire lay dajaleeg bon leneen waaw gis nañ ko ci ku mel ni Bamba Fall bi mu ñëwee rallier dem ci Macky Sall moom kese moo dem nit ñi topp ñu ko fi mu ne nii maire yi dañuy dem ñoom kese ñooy dem mais kenn du leen topp waroon na jël exemple ci kaawu Macky Sall maire yu bëri fekki woon nañ ko mais nit ñi fekki wuñ ko nit ñi fekki wuñu kenn nit ñi Seydina Ousmane Sonko la ñu àndal même maire buñ la toppee sax Ousmane Sonko moo tax ñu topp la yow maire bi da ngay dem wala responsable politique bi da ngay dem mais nit ñi buñ dem ñun benn responsable lañu am mooy Seydina Ousmane Sonko point final benn lañ gëm moom la ñu topp man la Sidi Nanfa coordonnateur MONAP Dakar mouvement national des artisans patriotes dafa am kuy faral di wax ni moom moo installé mouvement bi mais dañ ko bëgg xamal ni ko mouvement bi ñun ñëpp ñoo ngi feddali suñu colère ak le président Ousmane Sonko te di woo artisans yi massivement ñoom ñëpp ñu tëj atelier yi dem uti seen i carte ci ñu mu gën a gaawee donc di wax artisans yi lii moom kenn waru leen ci mën parce que le président Ousmane Sonko defal na artisans yi leen benn politicien mës a defal moom moo woo artisans yi jël leen dugal leen ci parti bi dugal leen bureau politique di leen déglu seen xalaat ci nan la ñuy def ba doxal le secteur de l' artisanat donc nag moo tax may woo artisans yi maçons yi menuisiers yi tailleurs yi couturiers yi transformateurs yi ñoom ñëpp nañu mobiliser wu massivement gaaw dem wuti seen carte 1 million de cartes yi man li ma leer ba leer artisans yi kese bu ñu mobiliser woo mën nañoo jënd plus d' 1,5 million ci carte yi donc daal maa ngi woo artisans yi une fois encore ñoom ñëpp ñu mobiliser wu massivement ci ut carte yi ci nu mu gën a gaawee ok merci waaw. waaw ñu ngi lay fay ñu ngi lay ziar Lamine Saloum. waaw ndeysaan mais sama sañ du ngeen jox ba pare. waaw waaw léegi mais journaliste yi dañu la tamit apprécié. waaw tamit ah. waaw astafurlah kooku mooy loolu bàyyi ko foofu rek. 1 an et quelque moo fi dese game is over. adduna laa toog di la wax. li may gars yi tere nee na bàyyil waat Diomaye barke alxuraanu karim wóor na maam jaare bu sa borom boroxaan 1 an et quelque moo la dese game is over loolu laa njëkkee ku la neex demal nga jëli ànd ak moom ku la neex dàqal mais na nga bàyyi xel ne tey boo toogee foofu nga toog ñu ñoo tax nga toog fa bi daal desul lu joxe bakkan faatu ñoom ñoo joxe bakkan bi daal desul dem ci kaso yi ñu ñoo dem ci kaso yi bi daal desul joxe xaalis ñu ñoo génne suñu xaalis lu ne ñoo ko def foofu nga toog ñu ñoo tax nga toog fa lu la neex defal Diomaye parce que li ma lay wax maanaam mooy nañ ñëpp ànd focus concentré wu nekk ci l'essentiel mooy lii ñu nekk moo ne mooy ci li ñu war a nekk bu yàgg ba léegi mooy di nekk ci li ñu war a nekk Diomaye mënuñ koo changé ci lim nekk jël na yoonam kenn mënu koo dëpp bu ni maye tàng bi loolu Sonko dama fa cee war a fay droit d'auteur parce que ku waxal yàlla xam ne maye tàng loolu maa xam sama yëf la waaw moom na yenn saa ne day waxe boobam tamit te bàyyi samay wax parce que keroog gis naa ko sax muy wax naan ay dëgg-dëgg mbay na bàyyi yooyu na waxee waxam te bàyyi samay wax voilà loolu dama ko yàgg wax parce que tey patriote yi ak ñi fi nekk ñëpp dañ leen soxla tey ñu ne ci biti mais bu nekkee ci biir amul njëriñ mais foofu dama ci sant patriote yu baax parce que boo dee xool tey da ngay gis benn maturité bu doy waar par rapport ak patriote bu njëkk parce que bu njëkk ñëpp gisoon na ne vraiment arrestation yi doon la doon continuer di gën dem mais du jour au lendemain lu ñu gën dem arrestation yi di gën di wàññeeku foofu li ñu fi jàng de mooy benn maturité boo xamante ne patriote yi franchement am nañ te loolu rek lañ war a nekk maanaam mooy
ñun nañu ànd ak kii war a àndal muy Ousmane maanaam te di ko déglu kilifa boo àndee ak moom bëgg ngeen arrivé